di leen nettali gaañu baax ñi seeni jikko waaye nekkoon na tamit ku tabe nekkoon na ku yéwén te lu musaan fekk mu nar a yàqu mu yéwénal ko nekkoon na ku nangu woon a jaamu yàlla nekkoon na ku nangu woon a toroxlu ci kanamu boroom këram waaye nekkoon na ku nooyit ci ñam war a nooy ci ñoom nekkoon na it boroom xam-xam nekkoon na it jàngalekat waaye taarix nettali na ne musuñoo dégg kenn ku soxna jaara béjool mbaa mu xëccoonteeg yow kàddu yu dëgër kon mbokk yi loolu lenn la ci ay jikko yi nga xam ne soxna si amee woon na ko ci dundam te lii lépp nag boobu fekk na mu nekk ci loxoy waajuram ñu di ko yar tàbbeegul kër Mam Mor Anta Sali tàbbeegul kër sëriñ Mam Mor bul fàtte feñ tàmbule woon ak yow fa mu bokk bul fàtte ñi ko meññ bul fàtte fi mu jaar laataa muy dugg kër sëriñ Mam Mor kon soxna jaara dafa mel ni bu ñu bàyyee xel jàngat tuuti ci li ñu jot a romb dañ ko waajal ba tax boo amee sa mbër bëgg bu demee ca làmb ja indi ndam dañ koy waajal waaj nag kenn du ko def ci benn bis ay at lañ koy def ndax léeg-léeg nga bàyyi gis soxna suñu bàyyi boyal ko mu mel na ko neex ñàkki teggin ñaawu làmmeñ dëng mën a tooñ nekk ba benn bis ñu war koo muur di ko jox ab sëriñam gaañi géew ko kenn ku nekk di ko yëpp naan ko boo demee na nga def nangam boo demee na nga def nangam ku ne xam na ne loolu du mënta nekk bañ ko waree defar du tey dañ koy waajal moo tax soxna jaara ci misaal buñ ci jëlee ay jàngat ci lii xam ne laataa muy dem kër sëriñ Mam Mor lii mu ràngoo lépp ci ay ngëneel waajal nañ ko bu baax moo tax soxna si nekkoon ku amoon yërmande nekkoon it ku fonkoon ay dëkkandoom ndax dégg nga waykat bi lam ca wax dégg nga waykat bi na mu ko tagge jëlale na ñàkk a julli ga kon amul ba muy wax dafa wax ne day soxna jaar de musuñoo fàttali ko ci taarix fenn diiru fanweeri at ak ñett yi mu dund ba mu tollee ci jaamu yàlla mu julli génn jullil ko yàlla te jàppul mësta tiimal wenn waxtu lu mu nekk ci xat-xat dana jël ndox jàpp bala moo julli su jullee ba noppi lu mu nekk ci xat-xat dana toog wird bu wirdee ba noppi lu mu xat-xat dana toog ñaan yàlla bu noppee nag waaxu tànkam yu dëgër ànd ak yar ak teggin fekk sëriñam fa mu nekk mu sukk ci wetam balu ko àq jéggulu ko su fekkee ne am na genn kàddu mbaa jënn jëf ju mu juum digganteem ak moom léegi nag mu mooy jigéen ñi tey dañuy xëy di la tooñ ba tëdd jot fanaane laa tooñ ba fajar bu ñu xëyatee di la tooñati ba timis bu guddee ñu nekkati ko ci di la tooñ ba fajar weeru yàlla ñu dëkk di la tooñ soxna jaara nag daawul dunde noonu mbokk yi kon ñun ñi koy roy nañu bàyyi xel li ko may lii lan la moo tax soxna si ay jikko la woon ginnaaw bu jëmm ji randoo te yàlla dafa yéeme lool
dafa am ñaar ñoo xam ne ñoo ko jaral mer, ñaar ñoo xam ne dañ koo jaral mer, muy waajur ak boroom kër, dañoo jaral yàlla mer. moo tax ba nga xamante ne julli ya dem naa dem ba bari, benn bis benn soxna ñëw na ba toog fi wetam ne ko waaw soxna si, yow xanaa doo dallu, sa julli yi bari na lool te metti. soxna Jaara ne teg ba mu yàgg mu ne ko yow day dafa mel ni dangaa déggul sa borom mi la sàkk lu mu wax. mu ne ko lu mu wax, mu daal di koy jàngal aaya jii ne ko wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa allahu an yab'asaka bihi rabbuka maqaman mahmudan. mu ne ko sa borom day mu ngi nan la yow jullit bi, bu ñépp tëddatee na nga jóg guddi gi yépp nga di ko julli, nee na day sa borom dana ci sukkandiku jox la ay maqaama yu kawe te gërëm la. loolu de moo ma ci sóob. soxna Jaara ci giiru dundam yépp ba mu demee ba toll ci wàllu jaamu yàlla, taarix fésal na ne dundam gi yépp da ko doon woor ba mu des ñaari bis yi nga xam ne dafa araam ci ab jullit mu woor ko, ak loo ma jàmbaare muy bisub tabaski ak bisu korite. yii la fi daan bàyyi. te booba lépp bi mu ciy nekk mu ngi ko tàmbalee woon kër waajuram, ndax dañ ko cee toqi tàggat ko ci laataa muy ñëw kër sëriñam. soxna Jaara nangu gim nangu woon a topp sëriñam bokkoon na ci dongo yi daan jàng ci kër sëriñ Mamor. soxna Jaara moo leen warlu loon matt mi ñuy jànge alxuraan ci daara ji. soxna Jaara moo leen warlu loon di sonn ci laabal seeni yére. soxna Jaara moo leen warlu loon di laabal seeni tëddukaay seeni néeg ci soxna si kilifa. boo moytuwul nag comme ci doonoon ci jamono ñu ne yaay soxna sëriñ bi yori dongo ci kër gi, boo moytuwul dongo yi doo leen jàppee sax ñu tekki dara. waaye xam na ne sëriñ Mamor li ko ñor ci àddunaam jamono yooyu mooy dongo yii da koo bëgg lool, ñor ko lool, mu xam bëgguk sëriñam tax mu bëgg-bëgg googee. moo tax bëgg su wéree ca ka nga bëgg ak bëggam day nekk sa bëgg. noonu la nekke woon ci daara ji. moo tax dégg nga ca wolofal ba ñu ne dongo ya mu daan rootal seen jéenéer ba mooy niital, maanaam ñooñu nga xam ne ñoom la daan rootal ci daara ji tolloon nañu foo xam ne ci wàllu maqaama ak leer, ci wàllu yàlla ñépp nekk ay njënd ak i taal. kon soxna si yàgg naa sonnal boroom këram. looloo tax sëriñ Mbay Jaxate tagg ko lool, di wax ne Jaara ak doomam jël nañu ndam, ñoo amit jërëjëf, te lu wér la. wax na ne soxna Jaara moo jiitu soxna yi, wax ne doomam a gën mbooleem kuy tubayu. noonu la ko sëñ Babacar waxe. moo tax mu ne ko yow soxna Jaara bégal, saw kañ dem na azal. yaay ki taxaw, yaay ki ñu xettali, yaa meññ ki jawal jëm ci boroomam.
muy Sëriñ Tuubaa la ci nam Cheikh Mouhamad Bachir di sëtub soxna jaara wax na ne moom li ko gën a yéem ci soxna si mooy secret bi soxna si amoon ci digganteem ak sëriñam nee na bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa gane na àdduna ba am ñaari weer ak ñaar fukki fan ci la tàmbali di wax ak moom ci la Sëriñ Tuubaa tàmbali di wax ak soxna jaara wax nañ ne am na bis soxna jaara boot ko ci ginnaawam am fu mu jëm sëriñ bi xamal ko ne ko wàcce ma nga teg ma ci ron garab gii ba dem ba dellu si soxna jaara wàcce ko teg ko ci ron garab gi dem doxi ay yitteem ba mu demee ba yitteem mat mu wëlbati ko ñëw ci ron garab gi fekku fi doomam mu daal di wéy jubal ba agsi bi mu agsee fekk ko ci fa mu ko daan tëral ci lal bi mu tëdd foofa te musu koo nettali nit lu dul bi mu demee ba mu jot mennum Seydina Muhammad lañu xam bi mu amee juróom benn weer la wax mennum Seydina Isa lañu xam bi mu ganee àdduna ci bis bi mu ganee àdduna la wax ak way juróom ñett ñii lañ ci xam ci islaam yonent yàlla Muhammad bi mu amee juróom benn weer la waxat yaayam Aminatu Seydina Isa bis bi mu ganee àdduna ca bis ba ci la wax ak yaayam te booba la xew ñépp xam nañ ko booba maam Mariam nekkoon ku sell bokk fu sell lay xew-xew ci moom dal ko xamul nu mu koy waxe waa dëkk bi ndax ci benn bis bi mu xëyee suba ndekki ba noppi ci la gàddu jaaseem dem di taxani ba mu demee ba ca àll ba bi mu demee ba waxtu yoor jot diggante 9h 10h jàpp 11h mu doon jigéen mu yéeme lool mu doon jigéen ëmb doom ci ñetti waxtu bi ñu demee ba boori digg bëccëg di waaj a jot aw mat dikkal ko mu jekki-jekki dégg genn kàddu naan ko ëkku tàndarma bu wow bu dee boobu teg ci sa loxo boo ci tegee sa loxo dana jibbi su jibbee dana meññ ci saase bu meññee dana ñor su ñoree gësam ko bu ci doomi tàndarma waddee na nga ko lekk soo ci lekkee di nga matu ci nattu sedd guy xamul fu kàddu guy jóge lii yàlla moom la waajale ci maam Maryaama mu yaay yonent yàlla Isa ba mu jaareek moom foofu soxna sa def lañ ko sant doom ji gane àdduna mu ëmb ko ci ay ñax yi nga xamante ne moom moo fa nekkoon xelam lu nekk dem na ci liir bi ne ko yóbbu ma ñu dem ca dëkk ba mu tiit ba ñu demee naka laax si pénc mi rek tëral ko ñépp génn di ko mbamb amul lu muy wax mënta wax moom maam Mariam mu jaaxle lool waaye bi waa dëkk bépp génnee genn góor nag ne ko di nga wax lii nu mu demee mu ne man awma lu may wax laaj leen kii tëdd ñu ne ko dañ ñuy këyitloo fan nga mës a dégg ci àdduna ab liir buy wax Seydina Isa ne jallet ca laltaayu tooy ya mu tëdd ne leen inni abdullahi
aataani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa warran bi walidati. jóg ci laltaayu tooy ne leen man jaamub yàlla laa, suñ boroom moo ma feeñal jamono, fas ma yéenee def ab yonent te dina ma jox ab téere boo xam ne dinaa ko indi ci yéen. tey dénk na ma may julli di génn asaka, dénk na ma taxawu sama wayjur wi di def ci moom lu njëkk. gaañu ne sayet ka ko ñetteel muy suñu jàmbaar jii ci Tuubaa di Seyxuna Seyxul Xaddiim Seex Ahmadou Bamba. bi nga xam ne Cheikh Mouhamad Bachir ci téeréem bi bind na ci loolu, wax ne bokk na ci loolu li ko gënoon a yéem ci soxna Jaara mooy denc gim dencoon secret boobu te mosu cee wax ak nit lu dul bi mu jotee. bi soxna Jaara demee nag ba làq at yi mu làq, sëriñ Mamor nekk ci daara ji di jàngale, nekk ak aawam bu baax ba di maam Anta Njaay di waajuru maam Seex Anta borom gaawaan ak sëriñ Afe. maam Anta nekk ak moom ci kër gi, xam ne kii ko yàlla booleel sëriñum njëkkante la, mu fonk ko lool, téye ko lool, jaral ko lépp, xam ne kii ci la mën a amee àjjana. mu yéene ko mbooleem lu baax, yéene ko mbooleem lu baax ba benn bis mu ñëw ci moom. am na nag ñu netti ne waxtu gee la, ñenn ñu ne waxtu takkusaan la maam Anta doon waxtaan ak maam Cheikh. ba mu ñëwee gaaral ko ne ko man day dama gis soxna su baax, rafet jikko lool, am xam-xam lool, ragal yàlla lool, di doomi soxna Asta Waalo ji ñuy wax Mariama, ma bëggoon nga denc ko soxna. ma bëggoon nga denc ko soxna. sëñ Mamor ne ko li nga wax day dëgg la, baax na lool, waaye sama wërsëg bariwul te njortu naa ne soo demee wax ko du nangu, ay mbokkam duñu nangu, ndax man awma wërsëg, li ma yor amul solo. maam Anta ne ko len dong laay ñaan ndigal, su ma amee ndigal danaa dem waxtaan ak ñoom te rafet naa njortu ne danañ ko nangu. sëñ Maam Moor jox ko ndigal. mbokk yi ca njëlbeen waxoon nañ ne képp ku sa bëgg wér, na ko sëriñ bi waxe, mooy bëgguk sëriñ bi daa war a doon sa bëgg. waaye saa bu bëgguk sëriñ bi noppee doon sa bëgg, am na lu des ci yow. ba tax mbokk yi saa bu ñu jaawalee ñaari yoon dañuy juum. gis nga yoonu yàlla dafa yemul ak yoonu jamono. yoonu jamono ak moo indi yi xew tey, moo tax ñu néew ko man bu dee am na ci jamono. toog ba yàgg xool soxna su yiw su baax nga jaar ca suuf dox ko ba mu leer, wala nga ñëw waxtaan ak sa borom kër ba mu nangul la ko, nga jël sa alal jël sa temps jël lépp dox ko ba mu ñëw indi ko ci kër gi. loolu beneen liggéey la. soxna yi ku ko ci man, ku ko ci man, soxna Jaara ngoog de, mu ngoog. moo tax comme ko defal jar na koo defal lool, moo tax la ca meññe, waaye nag dañ koy defal ku ko jar, te buñ ko defalee mu xam liñ ko defal lan la. ba ko sëriñ Maam Moor joxee ndigal, ko mu njëkk a gis mooy soxna Jaara. loolu li ci diine di jàngale, suñ boroom dafa wax ne wa ja'alnaa
baynakum mawaddatan wa rahma. la ca yàlla doon jàngale mooy soxna maam Anta géeju woon lool ci xam-xam, doonoon nit ku yiw ku sell, xam fi muy teg tànkam, njëkkewul ci ay waajuram de, ndax xam na ne soxna Jaara moo yor liggéey bi. moo tax soxna boo koy labat doo wëri ca teggim kaw ma di gisee ki waajuram ba ñu fotoon ko jox la, moom ngay waxtaanal ba mu jox la xolam ba nangu, suñ borom ne la xaaral tuuti nag barke mën na cee wàcc. moo tax soxna Jaara ba mu ko waxee lam ko ci tegal da ko ne man day nangul naa la, nangul naa ko, te ak cofee la ngi ci man, te bi maam Antay wax ak moom loolu tuddul sax lenn ca la jëm ca la ko sëñ Maam Mor waxoon. mu ne ko danaa jaay samay takkaay, jaay sama yére, jaay sama jur, dajale ko ba mat rubu dinaar, dinaa ko jox lu kenn dul yëg lu dul sama diggante ak moom ak yàlla, mu jël ko jox ko samay wajur, jox ko samay mbokk, ñu daganal sëy. lii la maam Jaara wax te noonu la ko defee. bokkul ak nag soxna si ngay dem mu naa la boo amul 500.000 wala amul 200.000 du sotti. moom moo wuti woon can gi can boppam, moo tax gis nañ la ca juddoo. moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon yéen soxna yi ki ci gën a néew ak can moo ëpp barke ci sëy. moo tax waxi kilifa ku koy tuutal ak a delloo gi na, moo tax yi xew di xew rek. salaamaaleykum ci sëy bi ñu xur njaay mu am fa weer mbaa ñetti fan sëy ba ne tëll. moo tax nit boo dee jullit kàddu kilifa danga koy bàyyi xel. moo tax yonent bi wa maa yantiqu anil hawaa suñ borom moo nañu kooku di Seydina Muhammad du waxantu, lu mu wax maa ko wax loo, te lu ma ko wax loo noonu la. moo tax yonent bi nee na woon ku ci gën a néew ak can moo ci ëpp barke. waaye nag alxuraan nee na su ngeen ko amee te man ko, canuk jigéen tolluwul fenn, boo amee fukki million jox ko ndax terale ko ndax jar na ko. ba nga xamee ne mel ni mbokk yi mën nañoo tënk ba dellu si, wala ñu tënk ko foofu rek te ñaan. solo lool la muy fi nga xam ni fa lañ toll di waaj a soxna mu war a dem kër borom kër, kon ñu ñëpp ñu maase dégluwaat mu yaatal ci kanam. aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarewaat, di leen balwaq bu baax, di ñaan ci yàlla ñu yàlla boole jéggal. mbokk yi ñu ngi nekkoon di waxtaanee géej gu mag ci ngëneel, géej gu mag ci xam-xam, géej gu mag ci jikko. ndax ku ne xam na ne nit li dox digganteem ak aw rab mooy jikko rek. moo tax suñ boroom teel a wutal nit xel ngir xel ma man di xel li xalaat yu baax ba man koo fexe ba mu nite moom. ba tax na ñu ngi tolloon ci soxna Jaara bi nga xam ne mu ngi toll ci dem kër sëriñ Mamor, te mbokk yi ñuy fàttaliwaat fu ñu mën a toll ci njalbeen ga Mam Maryaama ñi ko meññ ak fa mu bokk, sëriñ Mamor ni mu tolloon ak fa mu àggoon ci xam-xam ak ragal yàlla ak i maqaam. di wone tamit nan la diine santaane, ndax aw yoon wala ak kuréel boo ci bokkee da ngay fexe wekk doxin wa.
ndax kuréel gu nekk am na ay charte yu ko tënk lislaam nag am na charte yu ko tënk moo tax yàlla bi mu bëggee penc mi jag dafa wax loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu demee ba soxla ñu yore penc mi nan lañ leen di fàggoo moo tax soxna jaara bi nga xamee ne toll na ci foofu maam Anta Njaay mi nga xam ne moo nekkoon soxna su njëkk ci sëriñ Mam Moor tànnaloon ko ngir ay jikkoom ak yéene jum amoon ci moom waaye loolu bu ñu delloo ginnaaw ca kaw a kaw a kaw ki nga xam ne mooy sëriñu suñu sang bu tedd bi ci Tuubaa di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jëwrini Seyxul Xadim radiyallahu anhu moom day ba mu ci tollee soxnaam su njëkk ba mu koy tànn la leen boole woon jikko la woon la leen boole woon jikko la woon doonte le sayyidatuna Xadija mage woon na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fukki at ak juróom léegi nag ci jamono xaj na ndaw luñ fi bëggoon a may soxna su la màggee fukki at ak juróom boo moytuwul mbamb rey la wala doo ko àttan lu ne di nga ko dégg waaye soo xamee lala ca sóob lan la di nga ko jël jëlin bu rafet téye ko téyeen bu rafet ndax loola mooy meññi barke waaye nag yomb naa misaal bu ñu demee ci yarkati jur yi rek gis nañu suñu soxlaa ci seen xeeti xar yooyu lu mel ne ay laadu dañuy jël fële rek bu ñu leen boolee dinañ ci am xar mu baax loolu la ñuy yar jur gis nañ ñu koy def gis nañ tamit li ñuy tuddee ci tubaab insémination artificielle bu ma juumul sëñ Abdou Lahad mooy jëlee ay variété bu baax ca bitim réew ci lu jëm ci wàllu fas wala yeneen di ko indi ci fas yi fii ngir ñu mën a meññi fas yu baax loolu liñ ci bëgg a nam wax mooy lu mu doon ne boo bëggee meññet ma boo xasee am jiw wi da ngay xool ci tool bi nga koy def ban la moo tax bu ñu delloo ginnaaw tuuti moo tax boo fi bëggee doom yi mbër ngay dem seeti menn ponk lu mbër rek nga ànd ak moom léegi nga am doomi mbër ah du dégg nañ fii menn mbër muy bàkku naan xaalisu làmb lañ ma ngénte waaw kay moo tax kooku yaay ja mbër rek la ca mën a jële mbërum làmb rek bu bëggee tamit ci meññet yi doomi jàmbaar da ngay seeti jàmbaar nga ànd ak moom rek boo bëggee niñ koy xamee ci jamono ak yàqu-yàqu yi nga xam ne nax nañu bari muy doomi coof da ngay dem seeti ku coofe nga ànd ak moom ngeen jur doomi coof waaye bu bëggee doom ju baax doomi murit bu baax nangoo jàngal xuraan lool nangoo jaamu yàlla misaal mi jigéen a lool ku ne xam na ne doomi jëwrin sëñ Njaay yii du ñu dem ci arène bay bàkku ji mukk fas yéene lekk xaalisu mbër xasida yi rek ak yoonu sëñ Tuubaa yi boo ñëwee ci kër jëwriñ sëñ Mamadou Bayit gis nga ñoom sëñ Ablaat mii kenn xalaatul xel sax xalaataale wu ko ñu dem ca làmb jee bàkku xasida yi rek lañuy bàkku ak yoonu Tuubaa moo tax
wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa la yaxruju ila nakida. wolof yi di ko léeboo ne garab loo fa gajj rek moo fay jibbee. bu ko defee soxna Maam Maryaama doon jigéen ju am fulla ginnaaw bi mu yoree jikko yooyu yépp ba ñu tollee ci war koo joxe ba joxe ko ba noppi mu jaayante jaayi takkaayam jaay lenn ci yéreem jël can nga jox ko sëñ Mammoor ne ko mu jox ko ay bokkam ngir mu barkeeloo ko ci liggéey bi. tax yéen ñiñ dencagul da ngeen tàmbalee dajale lu ci waay amati na ko dajale suñu demee ba toll ci di la jox borom kër nga ne ko bu xéet jënde ko garam bu baax jox ko sëriñ bi ñaw ko ba mu jekk ne ko bis bu ñu dogalee diggante bi na nga ko sol wala nga jox ko can nga nag boo ko mënee sax nangoo gën. dañuy roy soxna si di te daayira Maam Jaara la soxna Jaaraa ko defoon am ci ndam kon lu tee ñu mën koo def. bu gisee murit bu jeex takk ci Sëriñ Tuubaa bëgg ko lool ba jeex ci moom takk bëgg jaamu yàlla lool te yorul ñaar dërëm àndal ak moom ngir bëgg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bokku leen defar. waaye bu dee can gi la ak koom mee tax bu rësee rek mbir ma rës te yooyu amul solo. Maam Maryaama nag bi ñu ko joxee ba noppi ba war koo muur nag ngir mu dem kër sëñ Mammoor mbokk yi teg ko ci basang gi nii ñuy def ne ko li ñuy sàkku ci yow ci askan wu baax nga bokk jàng nga ba yeewu fees nga dell xam-xam jaamukatu yàlla bu mag nga dañoo bëgg fii ci say digg bokk ci digg Saalum gii bu leen fàtte ne soxna Jaara waa Poroxaan waxal ñu ne fi ne boo demee ci kër sëñ Mammoor di nga fa liggéey liggéey bu rafet. ah soxna Jaara ndikete yemul ci ni ñuy def soxna suñuy muur war koo yóbbu boroom këram mënta sangu janaba mënta jàpp loolu yéeme na lool. loolu yéeme na lool soxna jaaraakum njàppam toog ci basan gi jublu penku laaj ci loxo ndi jooram ñu jottali ko kaamilu alxuraan bi nga xam ne mokkal na baqara ba naasi ba muy am fukki at ak ñeent daal di koy ubbi ba mu ko ubbee yem ci laaya ji wax maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiin am na ñu ne daa binni am na ñu ne dafa jooy ñaar yépp rot na aay ba la ca yàllay wax dane muhammad mii de nekkul bàyyi kenn ci seen góor yi waaye ab yonent la te mooy mujj feeñ ci yonent beneen yonent la dul feeñ ginnaawam loolu la aaya jay wax loolu moo jooyloo soxna jaara mu wax mbokk yi ne leen bu dul woon a kàddug yàlla gii maa leen seedeel ne danaa fa meññ ab yonent jigéen rek la yàlla may moo sañ a teg waat ne danaa am doom ju mel nangam mais góor mënu ko ndax caw doxinam
ndax mooy ëmb mooy wësin mooy nàmpal mooy yar. ba nga xamante ne loolu jàll na mu dem kër sëñ Mamor nekk fa tàmbali ab liggéeyam di liggéey ba mu fa defee ab diir maam Anta Njaay ma doxoon mbir ma toog ak moom ci benn barab ne ko dama bëgg nag ñu wujje. Soxna Jaara ne ko ha mu ne ko waaw mu ne ko nu muy demee mu ne ko est-ce que xam nga ki ñu séqal mu ne ko bu baax tàmbali lim jikko yi mu xam ci sëñ Mamor. Maam Anta ne ko man de li may wujjeeg yow maa ngi la koy teel a wax fii ginnaaw yàlla sa ñëw fi ci man la jaare waaye nag li ma la yéene lu baax wax dëgg yàlla li fi gën danaa ko jël ba noppi doog laa jox lu des. mu ne ko lan mu ne ko danaa fi meññ jant meññ fi weer yow nag leneen loo jël bu dee ay biddiw baax na bu dee leneen baax. Maam Jaara ne ko baax na bu subaa insha allah danaa la tontu. wax nañ ne mu dellu caw maninam guddi jot mu nekk cay naafilam ba fajar jot ba ñu demee ba xéewlu ba noppi ca yoor ba mu ñëw ci Maam Anta ne ko li nga xas yal na la ko yàlla defal waaye man day boo fi meññee jant beeg weer wi dinaa fi meññ asamaan si leen ëmb. Maam Anta tiit ne ko mu ne ko waaw ñu nekk ca ndax ñépp dégg nañ booy na nopp yi mooy liggéey ba mu doon def kër sëñ Mamor te ba ca gënoon a siiw ñépp xam ko muy sàkket wa misaal mi du lenn lu dul wone ci soxna ni mu war a toppee boroom këram rek ndax xam nga nekk ak sa boroom kër ngeen di lijjanti di defar sàkket wi war a yor wurumu kër gi mu dem ba yàgg mu xiin sëñ bi gàddu satalaam dugg ci biir ndax xiin wi jàpp ne bàyyi nga téye ko fa muy ngelaw ngay jëyi ak sàkket wa muy ngelaw ngay jëyi ak moom téye ngir bañ mu daanu ndax yaa ngi tiit bu daanoo nga am merum sëriñ bi téye ko ba daanuwul ndox may wàcc ci sa kaw di wàcc sa kaw ba fajar ba sëñ bi génn di waajal waxtu ñëw romb la fi defe ne ak njuuma la mu laaj muy yow mu ne la fii nga fanaan nga ne ko waaw mu ne la ci ndox mi ci sa kaw la wàcc nga ne ko waaw mu ne bi muy ngelaw fi la fekk mu ne ko waaw sëñ Mamor teg sata lañ sëñ Mamor lu mu ñaan yàlla tàllal yàlla loxo yi ne ko yow sunu borom maa ngi lay ñaan soxna Jaara mii nga may ko jëmm nga may ko fi doom muy doom ju góor joo xam ne su màggee lu toll ni biddiw yi lu toll ni biddiw yi ko tiimoon ba bët set ci ay ruuxu danañu ko topp mu dajale ruu yëpp dugg leen àjjana kooku mooy Sayxul Xadim radiyallahu anhu moo tax gis nga ñaanu borom kër ak a mat a bàyyi xel borom kër bu bëgg ci yow lu yàlla y bëggee ba mu taxaw ñaanal la yàlla bal rek la moo tax Sayxul Xadim lu mu wax ruu yu tol noonu topp nañ ko bi muy wootee yaa ahlal barri yaa ahlal bahri uju lil bahri saqa ñëpp a wuy si ñu wuy si ñëpp àjjana lañ jëm te loolu sëñ Mamor a ko ñaan ci liggéey bu mag moo tax ku jot ci Sëriñ Tuubaa moo tax ku jot ci xasida yii moo tax kuy xéewlu ci xéewal gii da nga ne jërëjëfe soxna Jaara ci liggéeyam ngay tedd tey ndax bu cuune woon Sayxul Xadim du mel nii mu mel moo tax liggéeyu jigéen am solo lool kon
yàlla bi nga xamante ne dafa teg ñaar ñooñu santaane sëy ku góor ki mu am lu mu ko sant ku jigéen ki la mu ko sant ku ci nekk yori àq ku ne war a sàmmonte ay soxna jaara séqoon koog boroom xam-xam séqoon koog boroom jikko ju baax séqoon koog ku ñu yar yàlla da cee joxe ay misaal suñu boroom dekkal na nit ñu faatu yàlla dekkal na leen bëccëg ci soxna su baax ci nangoo topp ndigalu boroom këram rek suñu boroom tabbal na àjjana bëccëgum dara kam ab saay-saay bu yéeme ba siiw ba ñépp xam ko ci doom ju nangoo topp boroom këram mu jël baay ba tàbbal àjjana ci bilaadu Shaam fu la yëf yi xewe genn góor gu amoon ñaari doom yóbbu leen ca daara ja ñu jàngi alxuraan jàng ba mokkal ba tari mu jël àddiya ju dul jeex ci ay giléem ak i nag dem yot ko sëriñ bi yendoog moom gërëm ko mu boole ko ñaari doomam ñu ñibbisi ba asamaan setee suñ boroom yàlla dogal baay bi ab tukki dab ko mu war a tukki dem ba mu tukkee def fa weer ba mu demee ba jàpp ñibbisi ci diir bu gàtt ñaari doom yi tawat jàpp leen soxna si nekk fa di mën-mëneek ñoom ba yàlla dogal ñaar ñépp faatandoo ci néeg bi ci génn guddi naka la wayjur wi agsi muur na leen ci biir seen baay agsi ne salaamaaleykum ak i bagaasam ñëw nuyoo soxna si daw fëkk siwo bi ngir wuti ndox ngir yóbbul ko ca wanawa ngir mu sangu góor gi li mu njëkk a def muy ñaari doomam kaang yooyu jàng alxuraan ñoom la njëkk a namm ñoom la laaj mu ne ko ñu ngi ci biir néeg bi nelaw góor gi ne ko tee ngaa ma leen a yeel dama leen a namm mu ne ko gone yaa ngi nelaw bu leen yee yow dallu rek talal sa bopp dem duyal ko ndox mu sangu ba noppi ñëw mu koy toppatoo reer mu ne ko teeg maa may rek yee leen mu ne ko bàyyi leen ci seen néeg ba ñu tëdd te nga dallu sëñ bi toog ci wetam nanguwu ko sori di dukki diggante waañ wa ak sëriñ bi ndax nanguwula koo may fenn muy dugg ci néeg xale yi lu tax mooy coonoy tukki ni mu mel ak li góor gi jànkonteel ci war a wàcc bëggu ko cee dolli fitna wala benn coono ci guddi gi daa bëggoon sëriñam dal ba bët set mu door ko jox xibaar bi xool leen soo soxna mbokk yi waaye bu doon tey làmmeñ wi day koy wax ñépp tëgg gémmeñ rek yuux ba tax jigéen doyewuñ ko lool lu soxla soxna su dal lu mbir rëy ba tax yàlla waxoon góor ñi ne leen jigéen ñi ñooy seen daluwaay bu xatee wala mu jafe wala mu metti ñoo leen di dalal léegi nag dañ ko wëlbati bul bi ci ginnaaw góor ñee dalal jigéen ñi bu tàngee rek ñoo yëngal lépp góor ñi naa leen dal leen te ñooñu la yàlla waxoon yéenay dalal góor ñi moo tax ñenn ñi sax àgg ci wax dëgg yàlla juumuñu ñenn ñi àgg ci sa borom kër sax nga naan ko bébé waaw bébé yaa ko war a dalal comme ça bébé la loolu la yàlla wax di loolu la yàlla wax waaye bébé bi mooy wëlbati ko dina dalal yow ngay xaacoo ko defi yëf moo tax bi góor gi xéewloo ba noppi ba dara desul lu dul tëdd ne ko nag xale yi faw ma gis leen mu ñaanaat ko njëkk ne ko tee nga leen a bàyyi ñu tëdd ba bët set
mu ne ko déedéet yeel ma leen. xanaa ci ndigal ngay dox mu ne ko ci ndigal lay dox bu baax loo santaane ma def ko loo tere ma bàyyi ko mu ne ko ndigal li mooy demal yeel ma xale yi. soxna si ne daangañ dugg ci biir daal di woo subhanallah yasir wa mu yassir wa mu yassir lañ tuddoon ñoom ñaar bi mu leen wooyee tudd ci bu ne yasir mu ne labbayk mu ne mu yassir mu ne labbayka mu xaaju te ñoom ñaar ñëpp faatu woon nañ. góor gi ne ko lu xew mu tàggoog sagoom diir bu yàgg bi mu ximbilikoo la doog a nettali borom këram li xew yàlla ne ko borom kër gi ne ko haza jazaa'u kulli imra'atin tuti'u amra zawjiha mu ne ko lii mooy payug bépp soxna su nangul borom këram fii lay tàmbalee ba àjjana. moo tax mbokk yi borom kër du caaxaan waaye toog ak sa borom kër ñu xur njaay nga naan ko yaa ñaaw ak sa ñaawaay beeg gàttaay beeg li nga sol kenn xamul looy nuru la jël nga pinc mi sa benn bolog bi ngay lambar yi bari na ñu koy wax seen borom kër ba muy jur coow. xas sa borom kër jaaduwul bu dofee na gën a nite ci yow bu ñaawee na gën a rafet ci yow de ko tam-tamal ko defee nag jigéen ñi am fulla de ci yooyu lañ nekk fu ñu toll naan sama sang bi tur wu ñu xam mu rafet danañ ko tuddee di ko wooyee lu ñu gis ci marché bu mu rafet ñu lijjanti ba yanu ko andil ko waaye nag su ko defee nag kon mbokk yi topp googu nga xam ne moom la yàlla santaane woon loolu rek mooy meññ moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne su amoon kenn ku may digal mu sujjóotal kenn nee na jigéen ñi laay digal ñuy sujjóotal seen boroomi kër moo tax te yàlla rek moo yooyu sujjóot nit yàlla rek nit kenn du ko sujjóotal moo tax benn bis benn waaye ngi wax naan murid yi li ñuy def dafa araam sujjóot yàlla rek lañ koy defal ma ne ko waa murid yi jàng mu ne ma waaw jàng ba xam li ma xam nga naa la ma ne ko waxal ma dégg mu wax ne qaala allahu taala laa tasjudu li samsi wala li qamar wasjudu lillahi lazi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun ma ne ko dëgg nga wax de ak ay dëgg mooy yéen ñi gëm bu leen sujootal jant bi bu leen sujootal weer bi bu leen sujootal kenn yàlla rek moo yooyu sujoot ni ngeen ko sujootal tayam ci kepp ma ne ko dëgg nga wax kay ma ne ko murid li ñuy def yow xam nga luy sujoot mu ne ma waaw ma ne ko murid li ñuy def sujoot la tudd mu ne ma waaw ma ne ko yow day sa yëf yi xaw naa yéeme ma ne ko ñaata cër mooy sujoot mu ne tekk ba mu yàgg ne ma wax nga dëgg yow damaa juum waaw kay mbokk yi ñaata cër mooy sujoot juróom-ñaari cër mooy sujoot te murid yi loolu defuñu ko sa jëbi ngay teg ci suuf jël sa ñaar yii sampal ko yàlla jël sa bëti oom yi sukkal ko yàlla jël sa ñaari baaraam yi day sukkal ko yàlla noonu la ñuy sujoote loolu mooy sujoot bu ci benn manqué ci julli sujoot ba manqué na ndax noonu la murid yi def déedéet Sëñ Tuubaa koy bokkaale àndul ak moom yoonu murid bi mu fi indi day yoonu islam yoonu ihsaan yoonu iman kon mbokk yi soxna jaara yàlla nañ ko yàlla fayal moom mi nga xam ne moo liggéey ba sont l'islam bi yëpp di ko ndamoo benn jigéen lañu xam ci moom ci fii ci Sénégal walla ci àdduna bi mu am bis te lu ko may jikko ak liggéey moo tax Sénégal wallahi bu fekkoon ne lañ war a def nañ ko dëgg bu ñuy wax naan indépendance 18 safar lay doon wala Poroxaan ci lañu xeet li ko de 18 safar wala Poroxaan du gam-gamle du nuróole du dendale waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog soxnaam yi kompaloo ko wax ne bis bu ñëwee nañu ko ne jigéeni Màkka yi or bi ñuy takk
dañ ñu ciy jëndal mënoo ñu ciy jëndal nga xam nooy def ñun ñëpp kenn ku ne di nga jël say bagage dem sa kër baay ba ñu ñëwee ñu jiital sayyidatuna Aïcha yonent bi jóge jàkka ja ak si fekk leen ñoom ñëpp ñu réunir toog ci ëtt bi ñu agsee sayyidatuna Aïcha jël kàddu wax ne ko yow mi yàlla yónni mu ne labbayk ñu ne ko ñun day dafa am lu ñu waxtaane woon ba juboo ci ñun xanaa duñu jigéen yonent bi ne ko aha kay yéenay jigéen ñi gën ci jigéen ñi ndax yéenay nday jullit ñi alquran yàlla leen tuddee ummahatul mu'minin mu ne ko dañoo bëgg nag bis ni ki tey or bi jigéeni màkka yi takk di ñu ci jëndal bu dul loolu nag kenn ku nekk di nga jël say bagage dem sa kër bàyyi ba nga mën ñoo jëndal or te yonent bi amul lu jar or waaye nag boroom or moom la àndal mu yàlla alxuraan a ngi koy nettali wax na yonent bi ba muy ñaan benn bis mu ne ko boo bëggee boo naan waaw montagne yi ci Màkka yépp ma soppali ko jamaate ko sa loxo yonent bi xam ne or bi fii la yem ngërëmul yàlla lañ soxla ëllëg radiyallahu anhum wa radu anhum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaq tooy xib coona jàpp ko ak jaaxle xamul lu mu leen di tontu mu mere leen dem ca jàkka ja ne leen fii ak weer bu soobee yàlla dootuñu wax dëkk jàkka ja weeru yàlla jaarul ci kër gi yonent bi def fa 2 fukki fan ak juróom-ñeent ñibbisi ci kër gi ba mu ñibbisee buñ ko sañee wax waaye waxin la rek du ñàkk teggin kañ jàpp ne xaj na moo ci gën a pànk ne ko waa sang bi yow loo waxoon yow li nga nekk mënoo ko di yow nee nga woon weer tey 2 fukki fan ak juróom-ñeent la des na benn bis de demal bu dee man nga ko moo tax yonent bi ne ko weer dana mat 2 fukki fan ak juróom-ñeent dana nekk weer am déet 28 jours sax defe naa mat dana nekk weer te yonent bi weer la waxoon kon mat na ba mu ñëwee toog suñ borom jox ko aaya ja ne ko waxal jigéen ñi ne leen yéen jigéeni yonent bi bokkule nag kenn ci jigéen ñi yéen ay yaay jullit ñi bis ni ki tey nag suñ borom nee na su fekkee ne cofeel ngir yàlla moo tax ngeen ànd ak man ngir ëllëg ñu ànd wéy bu dee àdduna moo tax ngeen ànd ak man ma yeewi leen yéen ñëpp kenn ku ci nekk dem suñu borom wuutalal ma ñeneen yaay Aysa ne bëri na man day dañ maa wax loo rek waaye maa ci gën di gone ñoom ñoo ma jiital ñoom Hind la ñii naa ko ñoom Zeynab bintu Jaxsin la ku ne mu joxañ la baaraam ne ko nag maa ngi fii ci sa wet gaaw ne fugum ci wetu yonent bi ñoom ñëpp daw ku ne uuf yàlla ne ko bu ñu tuubee jéggal leen bu leen topp moo tax boroom kër du toppanteeg soxnaam bu juumee ci yow tuub jéggal ko loolu la suñu borom santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggal leen ñu àndaat dund waaye soxna jaara defe naa ne benn histoire musu la ne mus naa tàllal benn bis loxo sëñ Mamor ngir njël lu jëm ci kër gi xoolal ma jooju soxna ba tax mbokk yi soxna yi ku ci manquéti xorom boo ko mënee lijjanti ko te bàyyi seen borom kër yi ngeen di poñe ci ginnaaw da nga fay wutum ñaareel xorom sax dootuma la ko baal di nga ko indi ci kër gi waaw am na ñoo xam ne boo ci duggee ñu ne la xorom sax dama la daan baal di la jéggal léegi xorom sax mayetuma la ko sëñ ba waaw kay sëñ ba nee na am na ñoo xam ne duñu xaar loolu kon ñu ngi jégglu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf